tey dimanche juróomi fan ci weeru avril 2020 ministère de la santé et de l'action sociale jot na résultat wu test yi mu doon def ci juróom-ñeent fukki test ak ñaar yu ñu def ñett ñoo ci positif ñaar yi ay cas contacts yu ñu doon suivre la benn bi transmission communautaire ñu yëgal leen dem ne tey fukki patient yu ñu hospitalisé woon wér nañ bésu tey dañ leen génn tout à l'heure ñu yëgal leen aussi ne patients yi ñu hospitalisé ñu ngi yëg tan bu baax bu ñu xaymaa ba mu commencé ba léegi ñaar téeméer ak ñaar fukk ak ñaari cas la ñu déclaré fii ci Sénégal juróom ñetti fukk ak ñaar yi wér nañu ñaar yi suñu borom jël na leen kenn ki la ñu évacué bon nag bésu tey bi téeméer ak fanweer ak juróom-ñaari patient ñoo nekk hôpital bi leen di faj ministère de la santé et de l'action sociale ñu ngi ñaan population yi ñu continuer di taxawee di digal yi ñu leen jox pour que ñu mën a génne Covid-19 bi suñu réew maa ngi leen di remercier